dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News daanaka xëtu yéenekaay yépp premier ministre Ousmane Sonko lañu fay fekk laas ne tey ci suba moom Ousmane Sonko day janoo ki promesse am maanaam la mu diggoon askan wi moom la war a firndeel ci assemblée nationale ci déclaration de politique générale bi muy def Le Quotidien ne bu defee boobaleb DPG tay ba noppi moom premier ministre dana dellu assemblée nationale ëllëg la mu fay def nag mooy wuti vote de confiance maanaam garantie gouvernement bi ci kanamu député yooye ba nu voté loi de finance bi sans débat Walf Quotidien tuddee loola passage en force yéenekaay bi ne adoption projet de loi des finances bi Ousmane Sonko daa bëgg ñu def ko ci lu dul am benn débat Les Échos it booba gis-gis la ci am ne Ousmane Sonko passage en force bu budget bi lay wuti ëllëg ca assemblée nationale yéenekaay bi ne loola mi ngi ko teg ci article 86.6 bu constitution bi ko may mu engagé responsabilité gouvernement bi moom premier ministre yéenekaay bi ne bu noppee ca loola it danañu taxawal haute cour de justice L'Observateur gis ci sampub haute cour de justice booba ëllëg ne Ousmane Sonko ubbi na la chasse aux pires maanaam ñi doon sàcc alalu réew mi Ousmane Sonko ngi doog a doot di leen rëbb journal booba wax ci juróom-ñetti membre yi war a bokk ci haute cour de justice ak seeni suppléant maanaam yeneen juróom-ñetti nit yi leen war di wutu yéenekaay bi dellu siwaat ci compétence yi haute cour de justice moom ak mbir yi mu fi jota àtte muy mbiri Mamadou Dia ci atum 1963 ak Idrissa Seck ci atum 2005 Vox Populi ne loola di installation haute cour de justice bi ëllëg lay am bu premier ministre Ousmane Sonko delloo ca assemblée nationale waaye tey yéenekaay bi ne député yépp seen xol ak seen xel ci DPG bi lañu ko war a def ndax vote budget bi moom du am benn débat Le Soleil ne waaw vote sans débat de mooy xeeñ ci budget 2025 bi yéenekaay booba it yëgal ñu ne ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions Abass Fall moo nar a sàkku ëllëg ci assemblée nationale ñu voté loi de finance initiale bi te du am benn débat maanaam plénière du am ni ko article 86 alinéa 6 bu constitution bi mayee yéenekaay bi ne loola nag ngir mu sotti premier ministre Ousmane Sonko mooy dellu ëllëg ca kanamu député ya ngir déposer question de confiance réew mi quotidien ne bala ñuy yegg ca loola ëllëg nag tey ji Ousmane Sonko rendez-vous la am ak histoire yéenekaay bi ne taarix dootul fàtte déclaration de politique générale bi mu nar a def tey li mu nar a def ëllëg nag di voté lu loi de finance 2025 bi ci dul am benn débat lii quotidien ne moom Ousmane Sonko mooy ki ko wut moom Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye borom suite ba te ca yor bi ma ngay dellu si ci nanu ko tooñee ci mbiram Adji Sarr mu ne juge dañoo tooñ Ousmane Sonko moom nag li ko commandant Mbengue yekk yépp ma nga cay dellu si ci na mu ko bëggoon a tàqaleeg doomam jiy prématuré Ndeye Khady Ndiaye nettali it maletu xaalis ba nu génnee teg ca kanamam bëggoon ko gere ngir mu taqal Ousmane Sonko maître El Hadj Diouf mi lankoon ñu jox ko siège mu toog te mi ngi ëmboon ba am juróom-ñetti weer Ndeye Khady Ndiaye ma nga koy tudd ca seede yooye mu def ca yor bi ñeel mbiram Adji Sarr mbiram Cheikh Oumar Diagne moom Walf Quotidien ne mbaadu day bëgg a leer yéenekaay bi ne mbaadu ministre conseil directeur des moyens généraux Diomaye da koo nar a sanctionné journal bi ne fii ak ñu tey xam dara gouvernement bi moom wane nag ñàkk àndam ak Cheikh Oumar Diagne mooma point actu ne porte-parole gouvernement bi Moustapha Ndiaye Sare kay moo ca wax ne Cheikh Oumar Diagne dafa juum lii mu wax tegu ko fenn te kenn it ci gouvernement bi àndu ca ak moom président Bassirou Diomaye Faye moom mu ne dara terewu koo jël ay sanction ci kaw Cheikh Oumar Diagne Diomaye mooma Sud Quotidien gis ko diggante contestation ak défiance ci nomination Samba Ndiaye mi fi juróon coow lu rëy ak coowal Cheikh Oumar Diagne ak tirailleurs sénégalais yi mu ne ay traître lañu waxtu woowa Abdoulaye Sylla mi nuy tuumaal abus de confiance ànd beesal Sénégal a ngay ragg deram ca Les Échos ak yeneen yéenekaay ca source a ñuy weddi soxna si tuumaal Abdoulaye Sylla ne da koo tëgg wëndeel ci campagne électorale bi yoreel ko xaalis bu bari moom Abdoulaye Sylla mu ne soxna Thiam facture bi mu présenté facture ub 47 jours la te campagne électorale booba mës sa def 47 jours teg ci mu di ko laaj 47 millions 475 mille francs CFA ngir 47 jours yoo xam ne liggéeyal na ko Abdoulaye Sylla ne waaye loola mu koy toppee sax bu demoon ba doon dëgg amul lenn lu ca dig di def ndax mbirum commercial la ñaari nit ñoo ko sekk ay dealer yu sekkoon mafia ub i cannabis di xeetu drogue bu bees bu ñuy jaay ci Sénégal libération ne OCRTIS dal na ca seen kaw enquête ba leen daaneel journal bi ne ma nga tàmbalee États-Unis gannaaw alerte benn GP journal bi ne ñaari sénégalo-américain benn élève ak ñaari étudiant ak benn homme d'affaires njort nañu ne ñooy cerveau yi teg nañu leen loxo ci Ndakaaru yéenekaay bi ne enquête ba it ma ngay wéy ndax ay doomi borom daraja la ñu njort ne ñoo nekk ca bopp boobaleb trafic ñu des ca boobaleb yéenekaay bu nuy xibaar it ne Samuel Sarr dafay des kaso yéenekaay bi ne bàyyib ne gëndiku gam doon sàkku di liberté provisoire dañu koo gàntal ay awakaam fas yéene defi appel ca kanamu chambre d'accusation Ndella Madior Diouf it gannaaw ba nu ko lankale bàyyib ne gëndiku yi mu doon sàkku yéenekaay yu bari xëy yee génn ne sumb na grève de la faim ma ngay xiifal Dakar Presse ne ma nga sumb boobaleb grève xiifal gannaaw benn at bu mu def ci kaso bi Amadou Ba moom tournée la fas yéene defaat gannaaw élection législative
législative yi. Dakar Presse ne tournée nationale kay lay doon ci janvier 2025 ngir waajal élection yi nu dëkmal. Ca Vox Populi Amadou Ba ne tournée bi appel à la mobilisation générale la ndax waxtu yu jëf di temps de l'action mu ni jot na. lii quotidien ne Amadou Ba kay Sénégal des profondeurs lay wuti maanaam sénégalais yi fanu ne fu mu gën a ruqee fa la leen fas yéene fekk waxtaan ak ñoom wax leen ay mbëbëtam. L'informateur ne Amadou Ba élection locale yi lay waajalee noona moom premier ministre ba woon mu dëggal ko ne élection locale yi lay waajal ci booba lépp tournée waaye it dana xayma waale élection yi nu génn at mi nuy génn enquête ci la xëy ne at la woon moo xam ne bari na yëngu-yëngu yéene kaay bi def rétro politique 2024 dellu si ci élection présidentielle bi Macky Sall dàqoon ak fa mu teeree gannaaw dogalu conseil constitutionnel ci ñu tëgg ko. Jomaay Faye ak ndam lu rëy li mu am ak coalition Benno Bokk Yaakaar ni mu nërmeeloo yéene kaay baa nga cay dellu si ci fitna gi jolli woon ak jafe-jafe yi presse bi jànkonteel. presse booba nag ci régularisation bi ministère de la communication sumboon source aane daa mel ni am na ñu ca def naka sudul noona ndax njort nañu ne daa am ñu luye seeni CV yeneen organe ngir gëmloo ne am nañu directeur de publication ak rédacteur en chef yu am expérience juróom-ñaari at ak fukki at. yéene kaay bi ne njortu googaa waral sax ministère de la communication fas yéene def ay vérification journal bi ne bu leeree ne daa am ñu luye seeni CV te nu fay leen ana lan mooy doon conséquences yi ca ñoom waaye ca organe de presse yi ko luye yéene kaay bi ne loola dana leer ndax mission de vérification booba ministère sumb na ko te léegi mu sotti. journal bi ne li leer mooy ay daan dana tege ci seen kaw ndax ministère ba artu woon na ni képp ku def bépp xeetu fraude mën na ñoo dem ak yow ba ca kanamu yoon. nit ñu jaaree noonu ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.